képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. waaw benn musiba la moo fi xew ci quartier Sancaan yi nekkee ci xayma ya benn soxna bu wuyee turu Ma Anta Diop am lu toll juróom fukki at moom la camion yi nga xamante ne oto yi nga xam ne ñooy samp poto lamp yi moo ko fekk mu tëdd mu jaar ci kawam jamono yi may wax yow nii ndaw si soxna si mu ngi ci suufu camion bi ba léegi génnagul gendarmerie Belel ñëw nañ ñu ngi def constat bi ñu ngi xaar sapeur ñëw moom nag xam naa ne oto bi dafa kawe gisu ko parce que dafa tëddoon ci biti la ñu wax ay ñenn ñu ko fekkee waaye daal moom jamono yi wax ak yow nii àndoon naa xelam wala tëddaay gi lu ko waraloon daal dañ ko muur ñàkk na bakkanam mu di oto yi nga xam ne mooy camion yu mag yi nga xamante ne ñoom ñooy samp poto yi ci xayma yi la boo jëlee yoon Daaru Musi yi ñëw tali Bayla bi dugg ca biir ca Sancaan yi foofu la mbir mi xewee ñu ngi xaar sapeur nit ñaa ngi yuuxoo di jooyoo nag mu nekk mbir mu tiis boo xamante ne moo fi am léegi soxna bu kon daal ci sa kàddu ngay soññaale sapeur mu gaaw ndax oto baa ngi ci kawam waaw sapeur na jaaw moom kay na ñëw rek jël ko parce que nit ñi ñoo mën a tul tenir seen bopp moom ñàkk na bakkanam ba pare mais nag sapeur teel a ñëw ba léegi sapeur yegg seegul jamono weex yow nii asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf